hangen in der Karunechna. Au. Ah. wayaw sa way ginga ko gis min la min ba koor gi tambale ba legui dal danaka gisumako gisumako fenn ah min ragal na koor ah lol men waye nak amna lo beug beug na ñu dem keureum seti ko nax jamm ko te am deet man deewuma de lutax demo semu wéru koor lañ ne te ko seti yang koy sonal ndax yaangi deg ndoko jil sa keur man ndoko ji sa ba keur legui heure ndoko jot wat semu yow yow lol la mo la dal tay yow ñun ñuy and guddik beccuk suba ngon waji xamoo nax da wopam deet manel nañ dem kërëm ndogo fa nga ne mo mukk demal sa kër ma dem sama kër yow da nga mën ndogo ci sa kër ma ndogo ci sa kër nit day am coloré nañ dem séti min na lu ko dal la la wax buñu fa dok fekké ñu dok ya jë risque sunu kër la njabotam sunu njabot la mané ndax ya mako engagé ya ko jël wa yow xam ngay min na yamuma nañ dem ah yow tamit bay li ngay def mom dal lu ci am nang ko jël lu ci am ni jam di di fang ma kuise di gan te nya return do ye a tay mom kontan na ba ci kanam yi yalla wa lan la beug ngay kontan lekkal ba suu ya ko mom assalamu alaykum wa alaykum salam djel djob sangom mar waaji sama ñom ni ya ah ñogi ah nek nek way lay xadi na nga def nga ci wala ma ngi de wa degal li wa yen li ngeen sanse na ah oya fa ko rek ay yen li ngeen oya fa le ko ma ngi amin na lay def ni dama ne julit lañ ko ne boy ñew ci kër jambour na nga yeglu wa waye fi sunu kër sen kër adi astul su ndaw la yow say doom ñu ngi europe car du la yonne lu ne gis nga la ngay sol kenn du ko ci sol war nañ la mëna jindal ben printat bo ndogo tay sama ben doom neew fi mak sama jabar raga fi nek ginar gi mina tegal li ngeen ndogo nu lek li alaji minna ginar gi do ko tek billahi wallahi ta'alahi duma ko tek dede minna lay tia xam minna yatam bay ni ngay def sayidina muhammad duma ko alaji minna minna lay def yow ñun dañu faalé ginar ñun man ay poulaay la yor man ay poulaay la yor man namuma dara ay ginar ya ma yaga ton yag nga ma ton ni nga rande bu ndan guerre bo visé do jam mema jamal tay nga lang la ngay ma bu indi ma man xamona na la dina ñew minna tas nga sama yaakar ki ma toña ngi ni bultang regle la wax nga nan bultang damay sang jeur bay saxar ha waxon na la ndogu jil sa keur ma ndogu sama keur buma ñewé fi li la fi fek minna yow lay def do tek li ngeen re xala amul solo pour bañ la nénal man amul ben problème ni du dara man nam ma dara ginar ma jël ben pompier pour bañ la nénal la ci may ne sol sama dal ñibi ki yama ton du yaw de wurnu rasulillahi minna bo genné dina la def lo xamné gor musula xay bu da nga ne nga da nga rew rek bu no jëm do defal li mu def dem minna ya bon yay bado la minna yow yow li di ko lek ni bu mu jex tak ni te da yañ koy mat ni yay mat ginar gi de yay mat ginar gi la wax sama soyon nako to sama xat ba nga def ñep dem rek way way wax deug fa neex yalla minna bado la nga de bado la nga torop ayen non ko fi ni ko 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 ni bay ndey xay ñu dem wa ñew ci kër jamm di ngeen yeglu ñaw sopp mi ñu ñaw ko gis am ci xom mu baxé rek loss da ko ne gis am ci mel rek ak sax bi nu doore yow yalla mom la yi aw ya nit ku bon ay fa sa mbaxane bu bon be sa bobu ciukaral bi ni melni gazon tim yow ma la jeppi rek lu da nga dakk xey do dimbalé ma la wax nga nan ma dakk ma tafek loxol borom yow ya bon
wanda xadi ñamal ci yag nga ma tek gatché uy ma ñamal ci li xam la la wax do ñam ci li yow buguma do ñam ñamuma ba do la bi nga don ni ngay tit ak ni ngay ngapara sa mbaxane bu bon bi may baña gis xolay may neex li xolay ñama bo may laal ma di lambi laal ma rek nga seet di laal gën nga ko baña def nday xat ba nga laal ma laal ma rek nga seet xam nga ni Dakaru neex na waw ah